سلمت بجاه المنتقى من تسلسل خديما له عبدا بمولاي منصفا. loolu lu ci gaaw la gaaw yàq waxtu wi tamit bokk na ci day soppi léeg-léeg waxtu tëdd yi ak waxtu yeewu yi ci ñenn ñi nga xamante ni dañ cee takk ci amuñ man-man bi am na ci nit ñoo xamante ni amuñ kàttanul am connexion fuñ toll dañ cay def ay pexe léegi di wut connexion ci yenn kii yi société téléphonique yi su ko defee yooyu di leen may ay heure ay giga de connexion ay giga waaye ñoom bu ñu leen ko mayee dafa am catégorie gu ñu koy yéene ba tax dañ koy tënk daan ne lii pour nga mën koo jëfandikoo ci waxtu sàngam ba waxtu sàngam lay doon. am na ci société boo xamante ni danaan la li ko tàmbalee minuit mooy xaaju guddi ba 8 heures ci suba ci xeetu jëndiin boo xam ne boo ko jëndee diggante boobu lañ la may loolu mooy lan mooy ne xale yi léegi nañ leen dugal ci mbedd moo xamante ni duñ nelaw guddi ndax xale yi amuñ ñu ci bari amuñ xaalisu jënd connexion foo toll léegi danañ jënd benn yoon rek pour mën a am loolu buñ ko xasee ba am léegi moom duutuñ tëddati lu jiitu minuit ci bu minuit xasee ba dugg jotit dañuy bëgg lañ leen may ñu consommer ko ba mu jeex tàkk laataa ñuy nelaw nga xam ne mën nañoo dugg minuit fajar fekk leen foofu ñu tëdd kooku ci xale bu war a jànge naka lay mën a jànge xale bu war a xëy liggéey ci atelier am apprenti naka la mën a xëyee dem liggéey am na ñoo xam ne dañuy teel a yeewu am na ñoo xam ne moom dañ naan naa teel a tëdd waaye naa teel a yeewu ndax gàttandu ko balaa 8 heures nga mën a dugg mooy ni teeluñoo yeewu ngir julli teeluñoo yeewu ngir liggéey buñ programmé waaye connexion bi la ñuy bañ mu rëcc leen nga teel a yeewu nekk ci di lux-luxi ba 8 heures fekk la fa ba mu jeex nga door a jubli ci say farat loolu it xaw naa doy waar lool. beneen bi ci des mooy mën naa dem nag ba mujj mel na drogue mel na sinébar ci nit ki mel na sinébar ku yàgg jëfandikoo sinébar ay day mujj mel ne sinébar idmaan loolu la ñuy tuddee idmaan nga xam ne léegi da nga ciy egg foo xamante ni boo amut connexion day mel ne àddunaay bëgg a tukki day mel ne àddunaay bëgg a tukki ci sa yëg-yëgu bopp nu mu gën a gaawee da nga def pexe pour am connexion loolu foofu boo ci eggee daanaka yow dootoo mën a waxateeg nit ñi ndax foo toll yaa ngi ci téléphone bi day mujj dund gi yow dootoo ci amati njariñ ca ba noppi li ñu tudde stress maanaam bopp bu ubbu dalay yomb lool wéetaa nga ci ngay mën a dund ba noppi sam xel ak ñàkk confiance ci biti ci jëf dalay dal ndax dangaa tàmm lu virtuel lii tàmmoo yenn jëf yi nii ca xam nga dafay am yoo xamante ne moom mënoo koo mane ci téléphone rek faaw jëf am ci aw yoon léeg-léeg damay faral di wax ni yàgg seetaan kuy féey ci ndox taxut a mën a féey yàgg seetaan kuy dawal oto nii rek taxut a mën a dawal ca wanuñ la ko mooy am na mbir yoo xam ne seetaan du ko lijjanti faaw ci dund gi nii nga di ko mumaarasa di ko jëfandikoo léegi nag xale yi nga xamante ni wala ba ci mag ñi nga xamante ni dañ koo def comme dund day mujj dañuy mel ne ñi nga xamante ni drogue dañoo yàgg jëfandikoo ay drogue ba seen yaram léegi jël ko mu am beneen risque tamit nag rawatina ci ndaw ñi mooy ni sa identité sa aada ak sa cosaan ak sa pas-pas boo yeexee da nga ko ñàkk ndax àdduna bi dafa ubbeeku yeneen aada ak cosaan ak culture mooy huwiya saqaafiya da nga koy daal di ñàkk goo xamante ne ubbeeku gu ëpp gi moo la ko waral ca saytu wuñ la gunge wuñ la rawatina jumtukaay yi bu nekkee ci loxoy koo xam ne àll wu ji soriwut lool ubbeeku wut lool ci àdduna ji daanaka du ca mën a def farata loolu nag moo tax xale yi léegi ci seen dundin dañu mujj di doxin woo xamante ni day jaaxal sax mag ñi ak yenn waajur yi xamuñ kañ la fi joox si ak lu ko fi indi fekk jumtukaay yooyu moo ko fi indi moo tax ngay gis
ñun ci suñ aada dañoo fonkoon kilifa fonk mag waaye ci biir internet bi ëtt boobu nekk ci jaww ji ku ciy dugg da nga gis li ñuy wax kilifa yi fu mu nekk nii maara day taale weñ wu ci taxaw tarxees ca moo ne ñañ koy wax amaana sax yëguñ ko ndax nekkuñ ci ëtt boobu ñoom ña ngi ca beneen ëtt waaye nit ñi ngi liggéeyu max ci biir askan wi maanaam di yàqin woo xamante ni ci biir ëtt yu mag yooyu référence yi modèles yi royuwaay yi léegi ñi ngi leen di néewal doole di gor ci suuf buñ ko saytuwut fa ñuy mujj mooy léegi kenn du doon kilifa kenn toppi aada ki cosaan mën naa tax rek ñu naan diw mooy sama kilifa mooy sama nangam waaye ci dëgg-dëgg boo ko toppee kenn du kilifa kenn loolu nag baaxut cim réew rawatina réew mu mel ni Sénégal gi nga xam ne loolu moo ko aar ci lu bari ci lu dal yeneen réew yi ci ay jéeya am kilifteef moo ko waral waaye li ñuy tudde al marjiyaat diiniya wa sultaat dunyawiya yooyu ñu ngi koy màbbu ci di leen wax yu doy waar di yàq seen der ci anam boo xamante ni dafa ëpp ci loolu li ko waral rek mooy fii neexut a saytu toog ci sëb néeg jaaxaan ci sab lal di sànni ay kàddu yoo xam ne maara day taale ca jàpp ne amoo ci rek benn responsabilité loolu ñàkk a xam weesuwu ko te yàlla nag lislaam dafa digle ñu topp yàlla topp yonente bi topp kilifa yi atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum kon kilifteef dafa baax sëriñ bu mag bi nga xam ne dañ naan mooy suñ kilifa ñun taalibe murid yi moom dafa fonkoon kilifteef wormaal boroom xam-xam yi wormaal nit ñu baax ñi ba ci njiitu àddina yi da leen a wormaaloon donte wuute na ak ñoom ay déggin mooy ne kon aw askan mënta ñàkk njiit mënta ñàkk kilifa nag faaw ñu toppatoo ko beneen bi ci des mooy xale yi ndaw ñi lu ci ëpp laay wax ndaw ñi waaye teewut yenn mag ñi ñu ngi ci waaye ndaw ñi ñoo ciy ëpp ndax ñàkk a ñor gi ak léeg-léeg ñàkk taxawu gi encadrement bi moo tax lu bari di leen dal ci biir internet bi mooy ni dañuy dugg ci ay néeg xam nga neewoon naa leen kër gu mag la bu ami néeg bu nekk la fa nekk xale yi dañ ci gis ñuy dugg ci ay néeg yoo xamante ni àndut ak yar àndut ak teggin àndut ak jikko yu baax ndax la fay xew ca loola foofa ngay dugg laal rek moo ci des waaye image ak lépp comme ni muy amee ci bitti dafay nekk foofu loolu mag ñi bari na ñoo xam ne xamewuñ ko noonu waaye loolu mi ngi xew mooy ne kon seeni kër mi ngi yàqu ca xamuñ lu ko yàq fekk max gi ko yàq mi ngi ci biir kër gi waaye xamuñ ko xale yi tamit am na ñoo xam dañuy dugg ci ay réseau yoo xamante ni réseau criminel lay doon shabakat ijramiya yoo xam ne ay defkati ñaawteef yu mag a mag yoo xam ne ñoom it dañuy nosu ci biir dëkk bu mag boobu ñuy tuddee internet dañuy nosu am njiit kenn ku nekk am luñ ko sant ci liggéey bi ñuy def ay yàqute yu doy waar mooy la cybercriminalité amaliyat ijramiya fil internet yooyu xale yi dañ ciy tàbbi léeg-léeg yoo xamante ni du seen sax jublu waaye comme que néeg bu ne nga dugg ko ci biir kër gi amoo bàyyiwoo benn néeg da nga dugg ci biiram néeg ñu ne la ceex téye la fa day xiirtal tamit nit ñi ci wàllu ci biir néeg yu wuute yooyu may wax jouer carte loterie mooy loterie daf ciy bari na xale yu koy def fu mu nekk nii ak mag ñu baree bari ñoo xamante ni seen dund gi yépp ñu ngi koy passé ci carte boo xamante ni ci nii ci biti nii ñemewuñ ko ndax aada ji mayewu ko diine ji mayewu ko seen wàccuwaay ci biir askan wi mayewu ko fañ bokk mayewu ko ñemewuñ ko doo leen gis mukk ñuy dem ci place fu ñuy jënd ay loterie yu mel noonu ca fekk ñi ngi koy def ci biir loolu li ko waral mooy jumtukaay bi jëfandikoo ko dafa yomb ba noppi dafa am sutura loo xam ne da nga koy def xaalis ba nga cay gañe ñu yónnee la ko ci sa compte yow yàlla ak ki nga ko seqal ñoo koy xam moo tax daanaka réew mi xale yépp ñu ngi carte ci ba wàllu yëgle yi da ngay dégg ñuy yoonal naan
lii nag mayewuñ ko ci xale yu am lu yées fukki at ak juróom-ñett waaye dañ koy wax nii rek waaye amul benn matuwaay daanaka buñ ciy jël xale yaa ngi carte yu metti ci biir di am xaalis kenn ku ne boo xoolee ci sa biir kër da nga gis ay gone yoo xam ne ci seen coleen ak seen doxin ci wàllu koppar da ngay jaaxle fu ñu ko jëlee te yow joxoo leen ko xamoo sa menn mbokk mu leen ko jox loolu it lu mat a xool la dëgg la am na ñu ciy commerce moom am na ñu ciy commerce di ci def ay business loolu am na ci waaye lii it am na ci loterie nag dafa bon ndax yàlla da ko lënkaleeg sàngara ba noppi melal ko ni sobe la ci jëfi seytaane la ñett yooyu yëpp da cee daje innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsum min amali sheytaani fajtanibu kon lu bon la loo xam ne ni ko koy ak nu jumtukaay ba mën a demee képp kuy loterie ak jumtukaay boo mën a jëfandikoo alal joo ca am baaxut ca alal jooju mënoo caa def jaamu yàlla guñ nangu kon ñu ciy dundal seen njaboot wala ñu ciy def ay jëf yu am solo ci kaw nii nañ xam ni jëf jooja diisu ko nangu beneen mbir bi ci amaat tamit mooy dafa yokk suñuy charge financière xaalis bi maanaam suñuy li ñuy dépenser par bis bu ci connexion bi wàllu yaansee dafay mujj diis ndax dafay mujj mook joxe dépense ñooy yem ci yow am na ci ñoo xam ne connexion mook dépense ñooy yem dépense bi ngay jox soxna yi doo ko jëlal benn yoon ci tey naka noonu am na ci ñoo xam ne connexion bi mënuñ koo ñàkk benn yoon kon loolu dafay mujj nekk takaalif maaliya yoo xamante ni dafay wàcc ci kaw nit ki su ko defee nag loolu bu fekkee ne nit ki amut liggéey amut benn métier amut fu muy jëlee pexe moo fay sës pexe ya nag mën naa nekk ay leb mën naa nekk jël yëfi jàmbur mën naa nekk jouer carte mën naa nekk yeneen ak yeneen